Magie moo leen di may kooru biddéew. Mass moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. Magie moo fi dàq woo. Magie maa mën ak baax ci yaram. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. Ça va wàcc nga. Germaine. Bidéo ñëwagul. Bidéo non non yegseegul. Yegseegul ba léegi. Germaine. Bidéo woo la ne la dafa am fu muy jàdd wala. non non woo ma de. wax la dara. Jamba. Allô Wally. naka moom yaa ngi si jàmm. Oui, ça va bien merci. Mais Wally man daal dama soxla woon ak quelques renseignements à propos du ex de Bidéo. xam naa ne yow moom dama tane moom lépp loo ci xamaa rek nga wax ma ko. Mass. Mass Bidéo a un passé comme tout le monde. comme yow comme man comme keneen. tu vois. et que le passé est le passé Mass. Wally ma sama passé c'est du passé mais Bidéo passé moo commencé indi ay yenn problèmes yi déjà rek waa ji mi ngi koy woo mi ngi koy harcelé léegi xam li mu bëgg nga xam exactement fan la waa ji dëkk. mais pourquoi. noo jàpp te nga xam fa la dëkk mën na jënti affaire bi. pour nga dem fa créer histoire. wàccee sa bopp. non mais Mass yow passé nga foofu. ma ni foofu utu woo fa dara. toogal sa kër nga gérer sa jabar comme ni nga ko war a gérer. elle t'aime et que xoolul leneen. c'est ce que je te conseille de faire. toogal nga jàpp sa ñam mais mënoon nga wàccee sa bopp bay dem kër Alex loo koy wuti quand même ci suuf si ok bon. Yaya. Bidéo. Ça va. Ça va et toi? Ça va bien. Kay, exi. Toog. Fais comme chez toi. lan la. non du dara dama kontaan ci ni ma la gisee. Yaya. Bidéo. lenn moo ma fi andi. dama bëggoon ñu waxtaan man ak yow. fu mu nekk nii je suis perturbée. xamatuma fan laay teg sama tànk xamatuma lan laay def. lenn laa bëgg xam. qu'est-ce que tu attends de moi? Bidéo, est-ce que xam nga ne yow yaa tax ma ñëwaat Sénégal? Ah bon? Oui. Depuis bi ma demee mun ma fexe ba fàtte la. Tu es constamment dans mes pensées. Bidéo, il se passe pas un jour sans que ma xalaat la. lenn laa bëgg xam.
su ma divorce woon tey est-ce que di nga ma takk waaw pare naa pour takk la. avec mon enfant. Bidéo lépp lu jóge ci yow bëgg naa. Je prendrai soin de ta fille comme de ma propre fille. xam nga lan laa bëgg mais divorcer le plus vite possible. Ani Bidéo. Bidéo yow booy di nga crazy de c'est chaque instant Bidéo demal sangu man maa ngi dem jooy. salaamaaleykum. maaleykum salaam. naka mu. waa yegsi na. waa kay defal ma mise en place. papa. mais Bidéo yow yëpp yëbaate yi nag yoo xam nga sa heure bu jot yow nga wàcc topp dëkk bi di taxawal rek fu nekk nga dugg fa mais li c'est du manque de respect boo amee empêchement da ngay woote ndax ñun ñu xam ne ñuy dogoo mais dara ah il faut manque de respect yi nag mais nga woote sama ñun. Aminta daal temps yi yëpp ne daf la bëgg avocat. waaw mais naa ko bu ma ñëwee fii naa fexe nga jot ko. waaw na ma def nii lii noonu ñuy def vidéo na ko Yacine def. loolu kay damay wax Ouslo na la woo appel vidéo. appel vidéo ñu jàkkaarloo maa ngi ay sama sët ba ak bari affaire nag. xanaa nag ren. waxaale ko ci vocal bi ne ko ren moom. dalaa war a yóbbu Atlanta. rek. imaginer rek mère yow nga dem États-Unis. mën a cëpp États-Unis ànd ak Ouslo ak Yacine Sow. waaw. Aminta sama sët ba. ak Aminta sa sët jàpp ko ñu tere ne ci digg mbedd yi. léeg-léeg ngeen dem New York. waaw léeg-léeg ngeen dem Memphis. waaw ak Denver. ewa ak Dallas. mais nag sa yaram a ngi laaj États-Unis nit ñi naan xoolal su ma eggee ne américain naan ma dérépisement di ma ne leen borom la mu dof bi borom kala waa su door bi. di jàggar di jàggar mais wuyu ma. sooy dem nag bu fi bàyyi sa xarit. kan Ismaïla waaw. yow jógal waajal demal jàppi jot na. yaa man damay dem de. waaw balaa ngaa waxi dem topp lu tool julli bi ba pare na julli bi net rek. yaa doo xaar ba ci kanam sax. xanam lan demal da koy waajal demal jógal jàppi tegal lii tegal portable bi nga dem jàppi. da nga may tooñ rek. ah waaw parce que dina sérieux. waaw dina sérieux. non léegi grand la. kii. waaw dara yow sa xaas dafa dem yow tamit déglu naa sa vocal bi kay loolu nga wax kii kay rey nañu rek ñandee nanu lañ set de ñandee nanu lañ set moom ak korite gii ah waa lii. ci yow mii de maas gën na laa demee ndax maas ki ko tiriyaande xam na ko waaye yow xanaa nga seeti ki créé WhatsApp. xam nga lan la fu ñuy feesee kenn du fa jooy góom bàyyi jàmbat gi su moom sama problème laa la wax mën nga ma koo fajal xayrun mënoo ma cee jàppale nga maam. sa problème bu logigul bi ki la ko teg mooy WhatsApp bi moom ngay waxal. madame Diaw non madame Diaw déglu ma rek ma wax la déglu ma wax la kii yaa ko daan jaay sëba xam nga fu mu dëkk ci la daan livré buñ ko toppee mu wan ñu këram buñ ko yéen ñëpp mënoo leen a ñàkk xamandoo kër gi laa la wax. waa kay ok lii la vocal. yow bàyyeegoo WhatsApp sa téléphone bi doo ko jël dëbb ko moo la teg li nga nekkee doo ko bàyyi. livreur madame Diaw bi laay dem wëri mu yóbbu ma fi mu ko daan livré leen ah ma dem kër WhatsApp nga jël. non kër WhatsApp kër gal bi laay jël ah ma dem kër. koo gisul xamoo ko xam ko ci WhatsApp nga naan dem kër seeti ki créé WhatsApp. nga ni lay waa dan Ismaïla mi kan la judd si xottu nen bay te emente naa ma yaa ma gën a sama ndey ak sama baay ak li baayam liggéey ci kër gi def ko ca guerre ba. lii fu xale la rek loolu garaaw. Ismaïla. jarul woo mère jarul woo. Ismaïla yow tax xaaral rek Ismaïla ñëwal. mais kon da ngaa déglu vocalam ni. yow dafa am kenn ku la gënal sa ndey ak sa baay man sax mën nañ maan gën waaye sa baay ak li mu daj fii ci yow. Is non moomoo vocal yi yow moomoo ko. dañ non moomoo ko loolu laa wax sa yaay moomoo ko. ku ko moom. Racine. sa baat laa dégg sa baat sa voix. non Racine xam nga boo transféré vocal buñ la ko joxaatee noonu lay nan sa baat sa voix lay jël.
waa Racine nag moom lan la lu xew. mère wuyu ma xam naa man du ma mën a xaar ndogu maa ngi ci yoon. déet xaaral ndogu xaaral non baal ma dem xaaral léegi magi ñëw. xaaral ndogu da nga koy doge ci yoon wi de. non vite fait. léegi am naa embouteillage bi. am naa ay raccourci maa ngi ci yoon. waaw ci loo nekk. foo jëm. maa ngi ci yoon bi. yooni lan. ah si yàgg naa fi de yàgg naa fi. yee tey fii ngay ndog gis nga wi jot. balaa kii dog dinaa egg. ah déedéet. si balaa dog dinaa egg. déedéet ah waaw tey fii ngay ndogoo. ah oui. waaw loolu ngay def sax. ñëwal rek ah amul solo. ñëwal daal les cousines sont faites pour les cousins. ah waaw. mais kon ma teg samay bagage léegi ñëw préparé. yaa ngi solo wàcc. waaw. nga naan café sax kii doog a dem. tournel ne tuuti tournel ne. doo tournel ne. mère waaye. gis nga nu mu nuroo sa yaay. waaw moom nag lu bokk nuroo. daa nuru sama yaay. bàjj day bàyyi. ay sama yéene ji ma amoon ci sama yaay natt bii may jooy di ci misère li ci ëpp yow la dama amoon yéene bu ma teggee natt bi yóbbu la Fès Maroc nga ziyaare ji seex lii yàlla la waaye yàlla bu baax buy def ngir yàlla dégg ndem man ngay nax cin bu naree neex bu baxee xeeñ neex yow yóbbu la màkk sax mënu maa fay alal ju bari mun salaamaaleykum. yow kër dan man dama xamul lan la dama xamul lu xew lan moo tax ngay noppi àll foo nekkoon ba heure bi ma defal sama ndogu def lépp nga def jeeg bu ndaw teey jeeg bu ndaw teey faama kee ngi door a ñëw doo ko bàyyi ba mu wàcc ba summeeku nga jox ko mu ndogu looy wax nga door koo wax. mère baax na man ndogu naa ba pare. ndogu naa ba pare dangay ndogu waat dangay ndogu ba mu bari door ndogu kër beneen jeeg man sa jeeg toog def ma ngeen mu ne mun nga la doo dog dama koy defal dangay jox nga ko ndogu wax bi wax dangay ndogu rek dangay ndogu groupe yëpp sa jëkkër am na mais groupe yëpp sa jabar dafa am whatsapp bi dafa war a am groupe yëpp sa jabar yow ci nga bokk yow nag dangay ndogu kër dan dangay ndogu Merci. Germaine. Oui. Ani Manta. nelaw na léegi. Ah, dox yeewoo leen ko. reer na ba pare. ay jëlam bismillah. Ajal bon appétit. xoolal kii mais Bidew yow na lay toggee ci bool ndab bi sa ex di la envoyé message ngay retaan di jubilé. magi la xoolal xoolal. magi la. j'ai xoolal kii kan la du magi. magi la kay. waa léegi nag. mais Bidew yow Mass danga koy comprendre xam nga tamit problème yi mu nekk moo tax t'inquiète kaañu reer. suur naa.